nice, Senegal, mama nice. Def lo nice, def lo nice. Salaamaleekum. Yalla jaay mo fenn pat paam nak. Jerejeuf gaaw nga de xana da nga na mon petit pois am nga ne mom rek la bëgg te da ka gëja tok légui mu paré ma kete kete ha tal ma da te jël jël na ma am la luma tibé xor lay wër xolal la nek man ni du dara yo nga ragal taajo won baangi dugub bi nak len ko rek baña ngalax moy dak
Ah, bi baxna trop ci bouba hein. From